loola tubaab bi ne kon gisuñ fu gën a jekk ci njaareem ñu ne kon nañ ko andi njaareem sëriñ bi ne raamoo masiri ila Njurbel lada lasashi law aayano sirra ma fi sayri ma raamu ñu ne ko lu tax ñu bari foofu la ñu yem ci bayit woowu la ñu yem rek te résultat ba sëriñ bi daf ko wax ci ñaareelu bayit ba fa sayru mawtun ala man naazau wa adan wala waradan ñaar yëpp am na fa sayru mawtun ala man naazau wa adan wala waradan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu lii tubaab bee ko moom lii sëñ tubaab ko moom ñu ngi proposé ñoom nasaraan bi andi ma Jurbel Jurbel la wax de dafa jëfandikoo seen langage waxul njaareem waxul jaariyem Jurbel la wax bi ñu wax ñoom tubaab bi ñuy wax ci atum 1330 ci hijriya muy janvier 1915 boo demee ci Irwa sëñ Mame Lamine Diop Dagana aminu sirri cheikh le secrétaire particulier de Cheikh al Khadim fii ci njaareem këram a ngi nii wax na ne tam xarit la sëriñ bi ñëw njaareem guddig ñaar fukk ak juróom-benn ci tam xarit la fanaan Jurbel jóge ci yéen Jolof jaar Touba duggul Touba mais fanaan na daarul alimil xabir Sëriñ Abdourahmane ci tënk rek mu ne ñu ngay wax ne nañ ma andi njaareem ci l'assassin 1330 ci hijriya nekk 1912 mu ne ay bu ñu gisoon secret bi nekk ci demuk njaareem gi kon duñ ko sàkku ñu ne ko loolu mooy lan mu ne ndax demuk njaareem gi ak dee lay doon alkande lay doon lor lay doon ci kaw tubaab bi nga xam ne ñooy xëccoog man àddina te man awma soxla ci àddina ñu jàpp ne man àddina laa soxla te loolu fii ci njaareem lay leere ñaar yooyu yëpp ak lor ak dee lay doon ci tubaab bi waaye man nag ak desal lay doon ba faw ak teraanga yàlla dana ma fi bàyyi ma ne fi ba faw sama liggéey des fi ba faw waaye itam sama teraanga di yokk ba faw ñoom nag seen teraanga day fay ba faw te loolu njaareem lay tàmbalee. Sëriñ Abdou Lahad da koo firi woon ci benn mbooloom intellectuel mu ko mas a siyaare def daayira ñu ñëw joxe seen addi yi bàgg mun leen yéen de seen mbooloo mi ak mbooloo mu mel ne moom mooy firi ñaari béy di Sëriñ Tuubaa yooyu moo waxoon keroog bi muy dem Jurbel loolu mooy bu tubaab bi xamoon ne ñooñu muy wax ne bu ñu gimmee ci ay loxoom mu jàngal leen tubaab ubbi école yi fii def ci ñoom culture occidentale bi bu ñu noppee dañ fay bàyyi tubaab bi ak lañ am ñëw doon taalibe Sëriñ Tuubaa kon maaraamu kon du ñu sàkku ñëwug njaareem gi te ndekete ci ñëwug njaareem gi itam ci la lépp yi leere foofu laay jeexale ci la ñuy demee ba xam ñoom tubaab bi seen bopp dem ba gisal seen bopp ne ndekete kii kat liñ ko doon taqal ak liñ ko doon tuumaal dara amu ci fii la Sëriñ Tuubaa toog fukki at ak juróom kër gu mag gi mi ngi ko sanc 1913 12 la ñëw waaye am na fee ab diir xam ngeen ci kër gu njëkk ga ba ni ko maam yëlli defale fii néeg yi fi njëkk am mu ñëw sanc fi waaye 1913 boobu diggante 1913 ak 1915 tubaab bi dañoo tànn benn commandant bu ñu tànn ci spécialité am boo demee ci beneen baax Xadim Cheikh Ahmadul Bachir daf ciy wax ne tubaab boobu dama koo xamoon ni ma la xame yow nga xam ne xam naa ko ci naqari deret ci dëggu koo xam ne lu xalaat ci xelam rek loolu lay feeñal ci kaw amul lu muy nëbb ci biir di feeñal dara sa safaat ba ci kaw ku am kaddu ku ñu respecté ku am kattan ku am doole tubaab bi mu nekk médecin tortionnaire koo xam ne day xam nu muy maanaam xorñooñale nit ba mën a am ci moom li mu bëgg def ko lu ko naqari te du ko dóor du ko mbugal du ko def dara muy commandant les Selves diggante 1913 1915 defe naa le 22 octobre 1915 la bind rapport am ginnaaw bi mu tegee Sëñ Tuubaa lu ne nag fii ci njaareem ci kër gu mag gi sëñ Bassirou nee na digg bëccëg da koy ñëw ànd ak doomam ak mbooloo ñuy dajji seng yi ngir mën a bett Sëriñ Tuubaa ci wéetam ba xam lu muy def doomam moo koy jiite léeg-léeg mu woolu sëriñ bi dox ci digg naaju tàng dem wujju ko ba taalibe yi am du leen naqari lool ñëw jàmbat ko ne ko Mbàkke bu ngi sañoon day kii lim lay def ak lim lay teg nga boole ci say yitte lu tax mu jóge fi ba dootu ko defati mun leen kii dafa am loo xam ne ñoo ma ko taqaloon te moo koy setal si bàyyi leen ko rek dana leer léegi nee na diir bu gàtt bu def rapport am le Selves dem leen ci rapport bi mi ngi nii mu wax ci lu yéeme di ko xam sëriñ bi ci wàllu biir ndax nattu na ko ci fànn gu ne
fekk na ko ci wéetaay fekk na ko ci mbooloo fekk na ko ci jàkka ji fekk na ko fu ne dem na ba wax ne kii dooley baatin ji ko yàlla jox xam naa jàng naa histoire yonent yi ak awliya yi gaa yu baax yépp waaye genn wàll ga ci dooley Sëriñ Tuubaa ci baatin ñooñu amuñu ko woon te ñoo ngi dañ daan xaree jihaat ak xeex ci yoonu yàlla te kii mës sa woote jihaat daal ne xaw ma day ba xam la Paul Marty bindoon ca commencement ab doxam ba mu nekkee Jolof di wax ne sëriñ bi dafa am ay ambition politique ay ambition taxawal nguur xaw ma ba xam doolu dëgg la am déet waaye waxtu wii may wax ak yéen de dara du yitteem lu dul toppatoo am njàngam maanaam téere xam-xam ak alquran ak sunna ak yar ay taalibeem ak di leen jubbanti ci ay tomb yu mu leen dël ki suuf di leen jàngal ngir ñu yeewu ci àddina ak diine daan ne nag kenn gënta mën a tooñ koo xam ne da ngaa fekk jëmm ju mel nii xolam set lim yéene ab soppeem la yéene ab noonam xam ne ki dara nga di ko takkal ay tuuma yoo xam ne dara laalewu ci ak dëgg naan day taxawal nguur day xëccoo nguur day nangam ak ki nangam kii daal képp ku koy tuumaal ku nekk kooku yaay ki dàqatooñ ci kaw suuf te moom tubaab moo bindu loolu def rapport am daal di yónnee gouverneur général ak geneen ak geneen yu bari yoo xam ne mi ngi ci rapport boo ci delloo di nga ko ci fekk kon lam waxoon ne dafa ñëw pour setal ma loolu da ko firndeel moom commandant Lesselve moomu wax na ci yu bare yoo xam ne invité na Sëñ Tuubaa ci bureau defaral ko café sëriñ bi di xaar mu def ci suukaru tëlsi ñu wër ci biir njaareem fu ne ñu wut fa tëlsi amuñu ko ndax moom boobu daawul jëfandikoo lu dul tëlsi sëñ bi ne kon bàyyil ma naan ko noonu sans sucre du am suukar bi mu ko naanee ba àggal sëñ bi daf ko ne kaas bii ma naanee café gi nag rikk waaye na nga ko denc bu ci keneen naanaat ku dul tey maanaam ku dul man bis ni tey nee na ci laa xam ne nekk moom xam na li mu doon dëgg nee na ma jël cafetière booba cafetière maanaam fabrication bu ris la woon sama maama ko doon noonu ca xare ba moom tubaab bi man ne ko cafetière bi jox naa la ko cadeau addiya yóbbaale ko nee na mu dem ci ëllëg sa mu yónni ndaw mu indi ay koppar ne ma sëñ bi nee na cafetière bi nga ko joxoon ma ngi koy jëfandikoo ma ngay dox bu baax waaye moo la jox lii nag ne mu ne ko déedéet man lii soo ko seetee sax daanaka liñ jënde woon cafetière ba gën naa néew lii ay yoon dama ko joxoon cadeau rek nee na kooko sànni ko daal di dem comme sëñ Tuubaa ko yónni moom alaa kulli haal li mu ko wax dana ko def ndax dafa jaayante woon ak boromam ne du jël ci ñoom seen alal te wotteewu ko dara tubaab bi lam jaayante woon ci géej ga bokk na ci du lekk seen alal ci neen lu mu jël ci ñoom faaw dana am lu mu ko remplacer kon du conférence bu ñuy def di indi thème waaye damay seede rek am solo njaareem ak li Sëriñ Tuubaa def fii li fi sëñ Samad wax Cheikh Abdou Samad doy na sëkk ku baax ku ne fekk na ko fii moo tax Zunnun way na ko ci njaareem ne na yaa xillu kam zaara hada al baaba fii ci kër gu mag bunt bii kam zaara hada al baaba min malakin wa min wazirin wa min jinnin wa min maliki nee na buntu kër gu mag gii féete penku bari na ku fi wàcc di malaayika Seydina Jibril seen blaat nee na mujj na dañoo defoon ne Jibril kenn la ci taalibe yi ci kër gi ndax waxtu wu nekk mi ngi naan Jibril la ngi nii di dem léegi la fi ñëw mi ngi noonu dajewoog moom am na sax ñu mu ko woon mu ne ñaata ñoo fekk si Serigne Touba fii ci kër gu mag ci ay malaayika ahlu badrin ñaata ñoo ko fekk si ci ay kilifa àddina ñu mel ne maam Yelli Manel ak ñu mel ne moom diggante Serigne Touba ak Yelli nag kooku moom xëy na ñi fi nekk te man cee wax lu gën a yaatu dañ ko wax ku mel ne góor gu ñaaw gi defe naa mi ngi fi maam Yelli Diop bu fekkee mi ngi fi dana ci gën a yaatal loola di lu am solo kon ku yàlla dimbale tawféexal la ngay màggalu ñëw Serigne Touba njaareem war ngaa sant yàlla bu baax ndax tawféex la waaye ma dellusiwaat nag jeexal ci li Sëriñ Abdou Samad waxoon nu ngeen ko mën a defee ci ànd ak booloo ak jàppante mooy gënal Serigne Touba te mooy gënal Cheikh Mountakha te mooy gënal Cheikh Seydil Mokhtar te mooy gënal kilifa yépp kon yàlla na yàlla dëgëral ànd bi yàlla saxal ànd bi yàlla jàppale leen te sàmm leen te may leen ak nongu yi nag ci lii nga xam ne moom ngeen fi sumb su fekkee guddal naa maa ngi jéggalu li ma bëggoon rek mooy feeñal sama yéene ak wane solos dëkk bi ak solos ndax dëkk boo xam ne Sëñ Touba nee na fépp suuf wu ci nekk taxaw na taxawaayu kaamil alquran garab gii ci biir kër gu mag nee na fi laa njëkk a mose meññetum àjjana da koo bind sax awalu muqaddamati jannatin min ramadana damsashi qasida la li ma njëkk a jot ci lu bàyyi ko àjjana maa ngi ko jot ci weeru kooru atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent boobu daanaka ay at yu la fi amaat ñibbi Tuubaa kon yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak tey si rek dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu